Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes, concurrence, lu am solo la ci kaw ñaar ñi wouté lol la nga xamanteni bi bu ki xalaté ni def ke xalat ne le mu nek ndariñal téléspectateur yi waye su fekente ni le Omar Pendé way mom le Youssou Ndour di way wala le Youssou Ndour di way mom le Ismaïlo Lo di way bu boba concurrence amatu fa waye topando mo fa am lu waral lolou ku tia artiste comédien bu ñak fa jom ko xamanteni dafa jël lo xamni def nako depuis semaine passée mu wëlbeutiko wat def ko ku ne gis na ni président Macky Sall def na Aliou Sall da dé taxaw fi président Macky Sall wo ko téléphone génné ko ci liste ya lolu nek lo xamanteni bi lu am solo la mu da dé copier même chose dem def ko ci télé ba bu fekente ni lolu la nar di def manam di continuer di copier Bouba Ndour na ñeu waxtaan ak service commercial bu heure bobu joté ñu daal di leen di jox signal bi ngeen di sétan li nga xamanteni bi moy wal fajri parce que loolu moy tax ñu wax concurrence bu dé dafa nek fé ma nek fé ku nek dafa wara xalaat lo xamanteni bi day nek ndariñal ñi nga xamanteni bi ñoy téléspectateur yi loolu sogo nek concurrence waye bu dé da nga top ci ginnaw nit ki lu mu def nga def ko loolu du concurrence waye talibé nit ki nga ku ci nangul kon ni jébulu nga ci man parce que na ngay doxalé doxalinu talibé rek la ak serignam mes chers compatriotes